bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw bañ jiitalee nuyu boobu kon nag ñu delsi ci sunu bindu ñetteel ci alfiyatum ni Malik gannaaw ñaari dars yi jiitu woon ca dars bu njëkk ba doon wax ci sosub naxwu ak ña ko tër ak daara yi ci juddoo yi ci gën a fes bindum ñaareel bi darsum ñaareel bi mu aju woon ci tudd aslëf ci dundu ibnu Malik mi nga xam ne moo taalif téere bi ñuy fas yéene jàngalante ak yéen kon bindum ñetteel bi ñu tàmbale ko nag ci jàng téere bi ci bayit yi ca di ko tàmbale ci muqaddima bi nga xam ne moom borom téere bi moom la tàmbalee téere bi insha allah kon ni ñu njëkk def mooy dañuy jàng bayit yi ba mu jeex su ko defee nag doog a dugg ci firi mi insha allah bismillahi arrahmani irrahim qaala muhammadun huwa bnu maliki ahmadu rabbillaha xayra maliki musalliyan ala arrasuli almustafa wa alihi almustakmilina sharafa wa astaciinu allaha fi alfiya maqasidu nahwi biha mahwiya tuqarribu alaqsa bilafzin mujaz wa tabsutu albadla biwacdin munjaz wa taqtadi ridan بخير سخط فائقة ألفية ابن معطي وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة kon bayit yooyu nañuy fas yéene firi insha allah ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim doonte xam nañ ko yàgg nañ koo firi waaye nag ñu barkeeloo ko firi ko ni ñuy firee baat yi ngir yàlla def barke ci firi mi insha allah dars ba cay tege bala ñoo dugg ci alkalaam wa ma yata'allafu minhu ca mooy buntu bi njëkk ci alfiya bi moom tamit bala ñu caa dugg ci wàllu naxwu bi danañ i'rab insha allah bismillahi rahmaani rahim moom tamit mu nekk madaxal boo xam ne mooy tàmbali masail naxwiya yi nga xam ne danañ ko leeral insha allah loolu lépp barkeeloo ko ci barke bismillahi rahmaani rahim noonu ko sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxe woon ca dars bu njëkk ba xam naa ñu ngi koy sant di ko ci gërëm sax ndax loolu sax moo ñu gën a fàttali ñu man cee taxaw noonu ma ko waxe woon ca ba muy tàmbali mu def wax njariñal bismillahi rahmaani rahim ak fànn bu nekk rek nañ ca war a jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim ngir mu am njariñ am barke ci liñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci mépp mbir moo xam ne tàmbale wuñ ko bismillahi rahmaani rahim ak wàññi ko da cay am tax ñu fas yéene ko def ca it muy li nga xam ne moo tàmbali alquran moom lañ ciy njëkk jàng bismillahi rahmaani rahim ngir li ci nekk ci ay njariñ ak yeneen kon bu ñuy firi baat yi dañ koy tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim insha allah bu ñuy dugg ci leeral bayit yi wax ci aqsaawul kalaam insha allah foofu it danañ i'rab bismillahi rahmaani rahim moom tamit ngir barkeeloo ko ba mën ca am njariñ kon suñu blaat dama koy tàmbali moom may jàng fiq waxoon na atteb bismillahi rahmaani rahim mandóob wala waajib fu mu nekk waajib ak fu mu nekk fuñ koy tere ak barab yi mel noonu kon ñi tamit insha allah danañ ko def mu ne bismillahi ci tur yàlla lay tàmbalee samay wax ak sama jëf moom la ñuy tàmbalee téere bii
arrahmaani kay aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna danañ ko firee it kay aji joxe xéewal yu dijj ya kii al mu'ti bi jala'il ni'am sun borom mooy ki nga xam ne mooy arrahman mooy ki melowoo yërmande ju yaatu ji ci àdduna dañ naan arrahmaani mooy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna wala ñu ne arrahmaani mooy ki joxe xéewal yu dijj ya li tax ñu tudd ko arrahmaani ñu ne mooy bépp yërëm bépp mbindeef ci àdduna mooy képp ku nekk ci àdduna rek yërmandeem da nga ca jot ki ko gëm ak ki ko weddi ñëppay jariñu ci ay yërmandeem mooy ñëppay jariñu ci ay xéewalam xéewal yi nga xam ne yërmandeem a tax mu wàcc ñëpp a ci jariñu kon mooy arrahman ndax bu dee jant bi xéewal la ci xéewal yi mu tàggatal ko doomu aadama mu di ko jariñoo wa saxara lakum alchamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar loolu ba ko suñu borom waxee ñëpp ñoo ci doo ko jariñu kon xéewalu jant bi muy naaj wi ak leeraay bi mbindeef yëpp ñu ci jariñu ka ko gëm ak ka ko weddi ka koy topp ak ka koy moy ñëpp ñooy maasa jëriñ ci xéewal jant bi géej gi lu ci nekk ci ay xéewal mbindeef yëpp ñoo koy jariñoo taw bi bu dee taw fépp lay tawal kay bay ak ka bayut ka ko soxla ak ka ko soxla wut kay jaamu yàlla ak kay mooy yàlla ka gëm ak ka weddi ñëppay maasa jariñoo ci taw ba meññeen mi ci suuf si mbindeef yëpp ñoo koy jariñoo ngelaw li ñuy noyyoo mbindeef yëpp ñoo ci jariñoo kay jaamu yàlla dañ na muy jariñoo ci ngelaw li di ci noyyu kay mooy ak ka weddi it kay jaamu ay xirab noonu lay jariñoo ci ngelaw li di ci noyyu li ci dund kon daal mooy arrahman ki nga xam ne maanaam ci adduna bi mbindeef yëpp la ko matale bàyyi ko kenn beralu ko kenn arrahim mooy aji yërëm bépp mbindeef bu ko toppoon ci alaxira kon yàlla mooy arrahman ci adduna waaye mooy arrahim ci alaxira bu alaxira mbindeef ya ko nanguloon ñooñee lay joxe xéwal yi loolu mu wax ne aoudu billahi min asheytan rajim wa rahmati wasiat kulla shay ci adduna ñëpp ci jot waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuuna zaka fu alaxira rek ñi amoon taqwa ñoom ñooñu ñoo koy am kon loolu du ak dàqu amu ci suñ borom mooy arrahman ci adduna mooy arrahim ci alaxira bu alaxira ña ko gëmoon doon ko jaamu nangoon ko ñooñu lay jox yërmande fay leen ña ko weddi woon nag mu jox leen seenu pay loolu suñ borom moo yor ñaari melowoo yëpp kon léeg-léeg nga gis koo xam ne day xaw a amu jaaxle sax day gis mu naan waaw adduna si lu tax léegi ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla mel na ñoo ëpp ay xéewal mel na ñoom la suñ borom gën a jox ko am koom aku naataangeem mel ne sax daa gannaawal jullit ñi waaye loolu dàquwut ak suñ borom ndax mooy arrahman yërmandeem ji ci àdduna moom da ko jag berul kenn ñëpp la ci yaatal bu àllaaxira nag lam leen di faye métit yaa yooyu yëpp teewul yi toll aw benn ci aw meloom kon yàlla mooy arrahman ci àdduna mooy arrahim ci àllaaxira qaala muhammadun huwa bnu maliki ahmadu rabbillah xayra maliki qaala wax na muhammadun muhammad ki tudd muhammad huwa moom ibnu maliki mooy doomi malik nee na muhammad mi nga xam ne mooy doomi malik wala bokk mooy sëtub malik ndax bañ koy taarif dégge woon nañ ci ne malik du baayam waaye maamam la muhammad ibnu abdillah ibnu malik kon muhammad ibnu abdillahi ibni malik kon doomi abdullahi moom mooy doomi malik kon dane ibnu malik waaye nag nañu xam ne sëtub malik la loolu nag arab yàgg na koo jëfandikoo di wax ibnu
ca jublu ci sët loolu siiw na lool bëri na lool ñu ñuy tudd ibnu fulaan ca fekk kooka maamam la waaye du ki ko jur dëgg du bàyyam bi jonjog moom téere yu ñuy jàng rek ibnu Ashir siiw na lool ñaan ibnu Ashir waaye Ashir maamam la maanaam sax ñaareelu maamam la kon loolu siiw na indi bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dégg nañ fu muy wax naan ana nabiyu la kadib ana ibnu abdil muttalib te kenn ku nekk xam ne ne yonent bi ibnu abdillah la abdullah mooy doomi muttalib abdul muttalib kon loolu arab yàgg na ko jëfandikoo ñaan ibnu fulaan ca fekk kooka du bàyyam bi ko jur waaye daa jur bàyyam wala sax mu jur maamam Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu jëfandikoo na ko ci téere boobu ñuy tudde al jawharu nafis da nga maam qaala al faqiru bnu habibin ahmadu qaala al faqiru bnu habibin ahmadu mu jëf ibnu habib ca habib moom lañu ci wolof di wax maam mballa habibullah mooy maam mballa kon sëriñ bi ñu naan ibnu habib ca fekk moom ibnu muhammad ibnu habibillah kon muhammad moomu mooy doomi habibullah ca teewut maan xaalal saqir ibnu habibin ahmadu kon daal loolu moom lu siiw la siiw na ñuy tuddaan ibnu fulaan ca fekk kooku maam la moom la borom téere bi jëfandikoo kon ñu ngi si naan ibnu malik ci ñu xam ne malik maamam la bi mu tàmbale nag mu wax boppam ne mooy muhammad xamle boppam lan la wax mu ne ahmadu naa sant rabbi sama borom allah yàlla xayra maliki ngën ji buur wala ngën ji aji moom maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy ngën ji aji moom bu ñu xoolee bayit woowu gis nañ ne ci tàmbali bi gannaaw bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ngir la ci nekk ci barke ak ni ko alquran roy ci alquran jëfandikoo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali na ci tudd boppam ndax loolu bëgg nañ ko lool ndax wax nañ ne xam ki taalif ab téere dana xemem loo dana sawarloo nit ñi ngir ñu yër ko waaye dana tàyyelloo sax ci ku ko bëgg yër boo xamee diw moo ko taalif dana tax nga sawar koo jàng waaye léeg-léeg boo xamee diw ko taalif boo xamee diw moom dana tax léeg-léeg it doo ca sawar kon tudd ab ki téere ñu xam ki ko def loolu bala nga tàmbali nga xam la sabab yaay kan ca ba noppee roy na alquran muy saar wi njëkk ci alquran muy fatiha alhamdulillahi rabbil alamin kon moom it sant na boromam ca it suñu xoolee bayt bi ñaari baat ñoo ko daaneel yoo xam ne bokkuñu maana muy ma ibnu malik ak xayra malik malik bu njëkk bi nit ci nit la waaye malik bu mujj bi ci suñu borom la aju kon ñaar yi ñoo bokk binde waaye nag bokkuñu fuñ aju nee na kon bi mu santee yàlla musalliyan muy aji julli moom muhammad moomu ala rasul ci yonent bi al mustafa ka di kuñ tànn mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ñoñam al mustakmilina ñay aji sàkkoo matal ashrafa ak tedd nga ci topp giñ ko topp kon julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aw ñoñam ñi nga xam ne topp giñ ko topp ci la ñu amee ak tedd nga muy ak yëkkatiku buñ seetloo foofu julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ba tey jëfandikoo na ndigal suñu borom ndax suñu borom moo wax ci alxuraan a'uudu billahi min shaytaan rajim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla akub yonente ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal diggal julli ñi ñu julli ci ñu ne kon assalaatu mooy lan ñu ne assalaatu min allahi rahma wa min al malaika istixfar wa min al aadamiyi du'a julli salaat bu bàyyi ko ci suñu borom mooy rahma bu bàyyi ko ci malaika mooy istixfar bu bàyyi ko ci doomu aadama mooy du'a ca moo kon feeñ na ci aaya boobu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon julli na ci yonent bi ar rasul al mustafa ka di kuñ tànn
mu ngi jóge ci safwa safwatu shay mooy xiiratu tànneefu mbir mu nekk mooy lañ ci tànn kon al mustafa mi ngi jóge ci safa iftaala ci istafa ndax suñu borom moo ko tànn ci biir mbindeef yi gënal ko ci nit ñi def ko ab xarit jox ko ak yonente yabal ko ci mbooleem mbindeef yi moo ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ak wa arsalnaaka linnaasi rasula mu ne wa alihi ak ñoñam alihi nag al al dañ koy fiyee mooy aqaribuhu min bani hashim ñenn ñi dañ ko yóbbu ne min bani mutalib am ñu ne bu dee ci maqaama sadaqa aqaribuhu min bani hashim amaa bu dee ci maqaamam doa ci wàllu ñaan nag aluhu moom jullit ñëpp lañ ciy dugg am na fu ñuy wax alu muhammadin ku lu taqi donte wax jooju am na ñu koy am na ci ay wax waaye maanaam mi moom lu mat la mooy suñ ne aluhu yi ci yem ci li ma xam ne am mooy jullit ñëpp lañ ci dugg mën naa am loolu moo tax sax mu allif bi muy ibnu malik foofu tudd fi wa sahbihi wa alihi rek la jëfandikoo yem ca kon su boobaa jullit ñëpp dañ ci daal di dugg kon gannaaw bi mu tuddee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu borom tabaraka wa taala muy wax nag mu ne bismillahi rahmani rahim mu ne wa astainu llaha fi alfiya maqasidu nahwi biha mahwiya nee na wa astainu llaha maa ngi dimbandikoo yàlla wa astainu llaha maa ngi dimbandikoo yàlla fii alfiya ci way ab alfiya way ab xasida koo xam ne kojug junni la alfiya mooy fii alfiya ci way kojug junni alfiya nag nisba la ci alf ndax téere bi ay bayitam mat na junni am na ñu ne junni ak ñaari bayit la wala ku le xaal bu xas fu mat junni rek mënees na koo askanale ci alf nga ne alfiya benn bu fekkee ne ci kaamil rajas la ko waye kon soobaa junni bayit lay doon ak lu topp wala boog ci mastuuru rajas la ko waye soobaa kon ñaari junni ak lu tofal ndax am na ñoo xam ne rajas dafa nangu kaamil dam nangu chatru am na sax juz majzuur rajas am na bu fekkee dañ ko jàpp ci kaamil rajas kon dañ naan qaala muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillaha xayra maliki loolu aw bayit la bu fekkee ci mastuur rajas dañ naan qaala muhammadun huwa ibnu maliki aw bayit la ahmadu rabbillaha xayra maliki aw bayit la moo tax kon mu ne wa astainullaha maa ngi dimbali ko yàlla fii alfiya ci def ko jóg junni ab alfiya benn mooy ci kaamil rajas wala mastuuru rajas alfiya boo xam ne maqaasidu naxwi jubluwaayu naxwu yëpp mooy xememteef yi ak yi ëpp solo ci naxwu mooy xawaid yi ëpp solo maxwiya lu ñuy làq la bihaa ci moom suñu xoolee kii topp téere bi dana gis maxwiya dañ ko jiital maqaasid naxwi xememteefi naxwu yi maxwiya lu ñuy làq la bihaa ci moom nee na maa ngi dimbali ko suñu borom nag ci def ab alfiya boo xam ne dana làmboo xawaid yi ëpp doole yi ëpp solo ci alfiya ci naxwu dana ko làmboo moo kon muy téere boo xam ne dafa am solo ndax da koo segg tudde ko xulaasa def ci xawaid yi ëpp solo nga xam ne daanaka fi mu ne kenn mën na tuta wax lu ko génn ndax xëy na moom tasu ko waaye xawaid yi ëpp doole la andi fi mu ne moo tax diggante sara ak yaatal ak yu mel noonu rek waaye andi lum andi wut moom yombut ndax xawaid yi la tënk dajale ko ci téere bi su ne wa astainullah fi alfiya dañ naan fii googu dafa yor maanaam ala ndax baatu istaana ak yi ci soppaxniku yooyu ci ala lay jalgatee gis nga sama wax na ci alxuraan wa aanahu alayhi qawmun axarun ak wallahu almustaanu ala ma tasifun kon istaana lay cosaan mooy astainu laha ala alfiya waaye moom mu jëfandikoo fii ñu ne kon fii bi maanaa ala la wala ba ñu jàppee ne astainu bi maanaa istixaara astaxiru boobu
astaxirullah mooy maa ngi tànnaloo suñu borom ci fas yéene def ab alfiya ñaan suñu borom mu tànnal ma la ci gën ci def ab alfiya mu ne kon alfiya boo xam ne tuqarribul aqsa bi lafzin mujas wa tabsutul bazla bi waadin munjas alfiya boo xam ne tuqarribu dana jegeel al aqsa la sori woon bi lafzin mujas ci baat buñ gàttal dana jegeel ci xel yi al aqsa maxnaa ma sori woon mu jegeel maxnaa ya ci baat yu gàtt mooy kon dana tënk maxnaa yu bëree bëri ci baat yu gàtt wa tabsutu te dana jox mooy dana yaadal albadla wa tabsutu dana tàllal albadla jox ga may ga bi waxdin ci ab dël mun jës buñ teewal dana gàttal dana dajale maanaa yu sori yu teqalikoo yi ci ay baat yu gàtt ca it la muy joxe dana yaatu lool ci ab dig bu teew lay doon waadun ci ab dig wala ab dël dañuy wax ne ku mel ne aljawhari mi ngeen dañuy teqale diggante waada ak awada suñ ne awada itlaq kon mooy ci aw ay la jëm ñaare tëkku buñ ne waada moom nag ñaare ci diggu aw yiw la jëm bu dee lu baax waada la ñuy jëfandikoo bu dee lu baaxut awada moo tax bu dee ci wolof moom da koy teqale waada mooy dël na waaye awada mooy tëkku na gis nga waykat bi naan wa inni wa in awattuhu aw waadtuhu la muxlifu iaadi wa munjizu mawidi gis nga la muxlifu iaadi dinaa wutal sama tëkku li ma tëkkoo dinaa ko bàyyi moytu ko ca li ma dige dël danaa ko teewal wa mu waxaat ne wa taqtadi ridan bi gayri soxti faiqatan alfiyatan ni muti wa taqtadi dana sàkku mooy dana laaj nag ridan gërëm bi gayri soxti ci dul ak sànji téere bi gannaaw mel na noonu mel ci jegeel maanaa yu sori yi ca it la muy joxe dana ko yaatal kon nag laaj na ñu gërëm ko laaj jaadu na ñu gërëm ko ngërëm lu mat sëkk loo xam ne du ànd ak benn mer ndax nit ki moom lépp lu mu xool bëtub gërëm rek dana gis maxaasin ya waaye bëtub soxt lépp lu mu ko xoole muy bëtub mer du ca gis ay rafet lépp lu mu xoole bëtub gërëm rek dana gis ay la ca taaru ñi koy way ko na ko waaja waxe woon wa aynu rida an kulli aybin kalilatun walakinna ayna soxti tubdil masawiya bëtub rida moom du gis ayib ya waaye bëtub soxt moom ay ñaawte fekk lay gis kon nag nee na jaadu na laaj na téere bi ñu xool ko ñu gërëm ko gërëm loo xam du ànd ak benn mer faiqatan mbir mu muy aji kawe alfiyatu ni mu'ti alfiyatu ni mu'ti muy yaxya ni mu'ti mi nga xam ne waxoon nañ jotoon nañu tudd ne dafa ne ab alfiya mooy ibnu abdi nur az-zawawi al-hanafi daanañ ko waxe tudde wax zeynuddin dimisq la dëkkoon yàgg na fa lool ci jàmbaara lool gannaaw yi mu dem misra ci jaamiul atiq foofee la jiite woon di fa jàngale adab ba nam génne àdduna ca Qahira yal na ko yàlla gërëm ca yërëm ko mu ñu denc ko ci wetu suuf yàlla turbatul imam Shaafi'i radiyallahu anhu nee na ibnu Mu'ti moom am na alfi bu mu defoon waaye nag bii nee na moo koy kawe moo koy gën a mat moom nag xam nga waa ju baax la woon ca ñi mu waxee day mel ne dafa xaw a ndamu ci kawam ndax dana alfi la boo xam ne dana kawe alfiyatu ni Mu'ti waaye gis nga dafa daal di dabaatal daane wax woo moom nag ibnu Mu'ti wa huwa bi sabqin xaa'izun tafdila mustawjibun sana'iyal jamila nee na waxu moom ibnu Mu'ti bi sabqin
ci sababu jiitu gim ma njëkk a jiitu gim ma jiitu ci way tax na xaaisun aji làq la tax dira ak gënal nee na moom day am na lu ma rawe nag ndax moo ma njëkk a def ah ndax mbir moom kala ca jiitu rek yow boo ñëwaatee doonte mën ngaa def lu mu defutul waaye jiitu gëm la ci jiitu rek moo la ko rawee ndax day mel ne moo wane yoon ba mën naa bu ko defutoon sax xel du ca dem kon nag noonu ko waykat waxee alfadlil mutaqaddimi jiitu gi rek tax na jël na ngañaay la ba noppi kon nee na jiitu gi ma ci jiitu loolu ak gënal la tax na mustawjibun aji warlu la aji yeyoo la sanaa iya samay tagg aljamila ya aji rafet nee na ibnu moxti way gi ma njëkk a way loolu nga ne la loo xam ne am na ko kon nag jaadu na ma tagg ko tagg wax ci moom lu rafet ngir delloo ko njëkk ndax loolu njëkk la lu mu def moo tax kon mu di ko ñaanal mu ne wallahu yaqdi bi hibatin waafira lii walahu fi darajati l axira wallahu yàlla yaqdi yàlla na atte bi hibaatin ci ay may waafira yu law yu doy wala yu mat lii ñeel ma walahu ak moom ibnu moxti yàlla nañu ko defal fii darajati axira ci daraja yi nekk alaxira ci daraja alaxira bu ñu demee ba xam ndax daraja yi adduna baax na lool waaye nag daraja yi alaxira moo ko ëpp moo ëpp solo moo tax suñu borom ba waxee daraja yi adduna ba noppi wala al axiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila alaxira kat moo ëpp solo daraja yi nekk foofee kon yàlla na ko yàlla may tamay ma ko muy ñaan gu am solo soo xoolee sax dane lii walahu kon dafa roy jëfandikoo na xadis ba ndax dañuy wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daa badaa bi nafsihi rawahu abu dawud loolu yi def saa sam bu daa ñaan day tàmbale boppam kon moom itam def na ko ndax ñaanal ne boppam ak moom suñu borom tabaraka wa taala ñëw na ci alquran ñu wax ci làmmiñu Seydina Nuux rabbi ighfir lii wa li walidayya Nuux ba muy ñaanal jiital na boppam Muusa it yonent yàlla Muusa radiyallahu alayhi salaam def na ko rabbi ighfir lii wa li axi kon loolu bu ko defee it baax na bëri na loolu lañu ko fi jëfandikoo allahumma ighfir lii wa li walidayya ak yaxfirullahu lii wa lakum ak yu mel noonu wa li saa'iril muslimiin waaye ala kulli haal lim def am na solo lool ñaanal tàgg na ko delloo na ko njëkk toro suufeel boppam ca xam nañ ne ku suufeel boppam yàlla moo ko yëkkati mu delloo ko njëkk ñaanal ko ne wallahu yaqdi bi xibaatin waafira lii walahu fi darajati al axira ñaanal ko boppam ñaanal ibnu mu'ti waaye borom charx ci charxu asmuni def ci lu am solo daal ne baaxoon na lool daal mu waxoon ne wallahu yaqdi birrida warrahma lii walahu wa li jamii al umma ma ne bu ko ñaanee woon noonu de moom dana baax lool ndax mooy gën a mat ba ne woon wallahu yaqdi yal na yàlla atte birrida ci gërëm warrahma ak yërmande lii ñeel ma yal na ma yàlla defal yërmande walahu ak moom ibnu mu'ti wala jamii al umma ak mboolem xeet wi kon loolu mooy gën a mat waaye nag baax na kon nag mbokk na ko salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu